asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonentam bi tëdd bi sallallahu alayhi wasallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di del siwaat nag di ziar te nuyu ñu ñuy suivre tey bàyyi xel ci li ñuy def wax leen nag ginnaaw bu ñu suivre lii di dialogue te amoon démb jàpp nañ ne day lañu yaakaaroon moom lañu gëm ba léegi gëm ni lii muy dialogue décision ñu fa jële mënula soppi dara ci li am ba noppi décision bi conseil jël mënu see changé dara nit nag mën na gëm li mu gëm mais bu ngeen deful ndànk mbetteel dina am seen côté ñoom ndax dama gisul ba fu ñu conseil bi di jaar ba topp leen ñoom suñu xalaat ndax donc conseil du weddi boppam te jël na décision ba noppi ne 19 candidats yi ñooy dem sélection yi kon mën a doxale na neen lii nga xam ne daal jébbal nañ leen ko yaakaar naa duñ leen fekk duñ leen stop pour plusieurs raisons te nag dama leen waxoon ne le dernier mot reviendra toujours au conseil constitutionnel ndaxte procédure bi dañ ko defoon ba pare ba samp ko ñii ñooy bokk boo mën dina jël ab candidat bu ñu génnoom di ko dugalaat si la fan lañ koy teg si yan charte lañuy teg loolu man gisuma ko te it gars yi dañu xaw a juum parce que bu ñu waxee di wax bay wax waxu 80 jours dañu xamul ne procédure bi lancé nañ ko bu yàgg si yoon lañ nekk lu ñu commencé à zéro déedéet kon élection yi li ma jàpp mooy ak nu ñu mën a def dafa war a am avant le 2 avril incha allah rabbi te it loolu yàggatul je pense bien que conseil dina ko dëggal comme ñoom ñoo am kàddu gu mujj gi yaakaar naa ne loolu di bëgg ba li ëpp askan wi daañu ko dëggal ñii daal ñii ñuy wax muy fukki ak juróom ñeent am nañu yaakaar ne day incha allah rabbi ñooy dem sélection yi gis ma lu koy soppi nit nag bu ko neexee lu ko neex mën na ko xalaat waaye nañu xam ni foofu ñu dajoon di wax góomu ne askan wi yépp seen baana nga fa woon ñenn ci askan ñoo fa nekkoon te booy wax consensus wala dialogue day fekk ñimit mi yëttal dëgg ñu bokk ci comme tey conseil sa décision dafa am lu waxoon mooy les concernés mooy fukki yoom ñeent kon ñooñu buñ leen ci génnee bëgg jël dara seen ginnaaw loolu dootul sotti nañu gëm ni rek li fi des mooy ñu voté bu ñu voté ba noppi lépp lu ñuy waxtaanee lu ñuy lijjanti ñu def ko après te it ñuy wax waxu amnistie dañ ci bëgg génne li waral ñuy bëgg amnistie boobu dina ma jaaxal buñ ne mbirum Adji Sarr bokkul sa amnistie bi te lii ñuy wax ba coow am fi ba ay bakkan def ba bu bëgg créer amnistie coow loolu di Adji Sarr indi mbir boobu loolu day dina ma jaaxal yow nga bëgg amnistie mbir te mbir moo ko sabab nga ne bokku si loolu day vraiment nax sa bopp mën ko yeesu gis kanam nag rawul bët nañ leen xëpp di xool rek li si kaw kanam rawul bët de gars yi daal dañuy fooy seen xel yàlla na yàlla dolli jàmm rek te yokk leeral incha allah